sëñ am sa fasaale nu ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi sëñ am sa fasaale nu kilifte fuk sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Mamor Mbàkke xalif Cheikh Massamba Mbàkke ci ndigal ak teewaayu sëriñ Fallu Mbàkke jëwriñu sëriñ Modou Fati Xarim sëriñ Mouhamadou Yeddaali Mbàkke ibnu Cheikh Modou Fati Xarim responsable moral mouvement mondial pour le développement de la foi waa fédération des daïratu Kansul Muxtadin ak daïratu Maam Jaara bu Kaneen Njobb njiitul sëriñ Abdou Sarr ak soxna Magu Njaay di leen yëgal bisub cant ak ñaan ba ñu baaxoo ci première safar ngir gàttandoo ko màggalug 18 safar ci Kaneen Njobb ci teewaayu sëriñ Ahmadou Yeddaali Mbàkke ibnu sëriñ Modou Fati Xarim Mbàkke ak jëwriñam sëriñ Fallu Mbàkke ibnu sëriñ Modou Fati Xarim sëriñ Xaadim Mbàkke ibnu sëriñ Amsatu Mbàkke ak sëriñ Seexuna Mbàkke ibnu sëriñ Amsatu Mbàkke kilifay diine yi ak kilifay aada yi xëy jàng alquranul karim xasida istighfar salatu ala nabi 14h daañu julli bernde 15h sëriñ Saaliwu Mbàkke njurul mooy def waxtaan wa ngontum xasaayit ma sëriñ Xaadim Kebe teewaayu jabootuk Xaadimu Rasuul jabootuk Seex Masamba Mbàkke jabootuk Maam Cerno Ibrahima Fati Mbàkke sëriñ Modou Samb imaamub Kaneen Njobb monsieur Mor Gueye Kane maire de Kaneen Njobb sëriñ Abibou Kane chef de village su Kaneen Njobb sëriñ Moustapha Dior Kane jëwriñu Seex Masamba ci Kaneen Njobb waa fédération daïratu Silatu Rahim Kaneen Njobb ci njiitul sëriñ Moustapha Kane jullit yi ak taalibe yi xarit yi dëkkandoo yi sëriñ Mouhamadou Yeddaali Mbàkke di ñaan képp ku teew ca bis ba sun borom defal ko ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barkeb sëriñ Touba barkeb Seex Masamba Mohamed Yeddaali la bàyyam duppee Yeddaalim sëriñ Bamba moo dib cëram ko am xam-xam ak xel lewet am njariñ te jàmbaare am jom te jub làq ndam première safar bis ba daf koy dundal Kaneen Njobb woo soppe yak ay dëkkam murid sart bay addi yak jëf ndigal siyaareeb sangam tak cofeel fees xolam murid dëgg màggal gi daf koy soxal bu Seex Bamba wootee na jar jaay bakkan Mouhamadou Yeddaali Mbàkkeem sëriñ Mouhamadou Fati Xare woo ñoñam Kaneen Njobb laa jëm première safar damay ñaan pajuk aajo barkeeg ngërëm bay jagal communication la qualité qui fait la différence ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi